kaay ma nettali la benn histoire buy tax nga gën a gëm ne dee kenn mënu koo daw. benn waaye ngi nii doon tukki xëy war a jël vol tukki bàyyi ji tëdd ba guddi gis na kat doom ji suba war naa dellu waaye gis na ci gént ne avion bi mu war a dugg dana exploser maanaam dina tàkk te bu tàkkee doom ji dana ja faatu. bàyyi ji bi mu xëyee mu jël kayiti doom ji daal koy xotti doom ji bi mu xëyee ñëw ci baay bi daal koy ñaanloo mu ñaanal ko mu dem ci yaayam ñaanal ko mu tàggu leen daal di wuti aéroport. doom ji bi mu demee ba aéroport mu làmbu ay bagaasam xool ne ay kayitam nekku ci mu wàññeeku waat ànd ak naqaram bi mu ñëwee romb na yaayam waaye nuyuwu ko ndax ànd naa ko meram ndax koo xam ne si ne préparé nga pour dellu nga dem ba àgg aéroport nga làmb say kayit yoroo ko. mu ñëw tëju ci biir néegam ak naqaram. yaay ji dugg ci néegam taal teleem di seetaan xibaar yi mu gis benn télé buy wax ne avion bi nga xam ne moo fi bàyyi ko woon ci dëkk sàngam heure sàngam dafa tàkk ba ñi ca nekkoon ñëpp daal nañuy faatu. yaay ji xam na ne doom ja bokkul ca ña tàkk waaye doom ji ñibbisi na ci kër gi. mu génn néegam dem ci néeg bi nga xam ne fa la doom ja nekkoon tëju fa di ko jox xibaar bi boole ak mbégte ngir ndem sama doom ji mucc na ci li nga xam ne si ne mooy dee gi. yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ba mu àggee fekk na doom ji faatu ci biir néeg ba nga xam ne si ne foo la tëju woon ndax naqar wa ko jàppoon mooy ne kat waaj na bay bëgg a dem ay kayitam gisu ko waaye foofu la suñu borom faate. kon li ñu ciy dégg mooy dee kenn mënu koo daw bu dul fii rek di fële bu dul fële di fii. moo tax suñu borom yàlla wax ne juróomi mbir ngi nii yoo xam ne si ne kenn ci doomu aadama yi xamu ko yàlla rek moo ko xam. mooy kañ la yàlla suñu borom di wàccee ab taw yàlla rek moo ko xam waaye lan moo nekk ci biir meen yi ci biiri jigéen yi yàlla rek moo ko xam. bakkan bu nekk xamul lu muy fàggu ëllëg waaye bakkan bu nekk xamul ban suuf lay faatoo. nit xëy na dagg vol dem tukki ñu ñaanal ko ba mu àgg di woote boole ko cant naan agsi na ci jàmm te xamul ne buy ñibbisiwaat keesu néew lay ñibbisiwaate. dañuy nettaliwaat benn histoire ba tey benn waay joo xam ne si ne dafa tàbb ci ab teen. waa ji bi mu tàbbee ci teen bi ndekete war naa naan am soow ba pare doo ko faatu. gaa yi ñëw fexe ba génne ko ci biir teen bi mu naan soow ba màndi taxaw di expliquer naan fii laa taxawoon bi may tàbb ci teen bi far tàbbaate biir jaare fa faatu. ndekete yoo suñ borom yàlla dafa tuddoon ne balaa faatu faaw mu naan li nga xam ne mooy soow mi. mbokk yi kon nag dee daf di loo xam ne sii ne loo ko daw faaw mu dajeek yow. bu la wóoree ne day dajeek yow soo taxawee mu dab la. aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. mbokk yi kon nag nañu xam ne yàlla suñ borom lu mu wax dëgg la te yàlla suñ borom lu mu wax dana am. kon nag ñu jéem a góorgóorlu bu baax a baax topp ci ndigal yi bàyyi tere yi suñ kemtulaay kattan. ba beneen yoon bu leen fàttee di abonné di bés cloche de notification bi ak partagé. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.